Mia Guissé meilleur artiste 2023 lan moo tax ñu wax ko topp leen ma. Mia Guissé dafa jóge ci benn divorce bu bëri polémique lool Sénégal njaay gépp di ko waxtaanee après ci la génne benn single bu tuddi Idda boobu nag marqué woon lool ñu bëri Sénégal fii nii. Idda nag mi ngi am 10 millions de vues ci YouTube bi mu nekk son bi nga xam ne nag moo déclenché carrière Mia Guissé. style bu bees greffage yu bees wayin bu bees waaye surtout nag mu indi benn polémique bu rëy rëy ñëpp yaakaar ne Mia Guissé foofu la yem après Idda mu leen déedéet mu indi la vie est belle nag mi ngi am 20 millions de vues ci YouTube bi mu nekk benn titre bi nga xam ne nii nag confirmation la woon ci lugu Mia bi mu changé indil ñu ay greffage yu orange yu rose ak benn style tenue bi nga xam ne nii moom ci waxam sax moo koy ñëw télé yi commencé koo invité nag foo tourné Mia ngay gis boo duggee ci réseaux sociaux yëpp ay soom la ñuy challenge mu nekk artiste bu gën a suivre mu commencé def ay concert di wër àdduna wërngal képp di def ay concert fépp foo dem gis fa Mia Guissé xale yëpp di réclamer kii di Mia Guissé waaye style solom nag ñu bëri doon ko ci critiquer ci année 2023 bi waaye aussi mu neex ñenn ñi parce que nag fu am ñu bañ rek foog am ñu nangu Mia Guissé nag di gën a confirmer ci la indee nag gën leen pare tamit nag mu indiwaat la même style bu rafet waaye tamit son bu gën a naaj boo xoolee Mia deful mbalax dafa jege tuuti afrobeat gën leen pare nag mi ngi am 15 millions de vues ci YouTube bi maanaam ñëpp dañ ko suivre te tendance la woon mu continuer di def ay tournée maanaam sous région bi ak Europe bi yëpp Afrique fépp la Mia Guissé dem Sénégal nag bàyyiwul fenn ñëpp di ko bàyyi xel bu baax a baax surtout nag style bu mu indi bi reetaan bi maanaam ñëpp di ko bàyyi xel di ko waxtaane soit ci yëre la ñuy waxtaane soit son yi muy defi maanaam it yi wala ci look bu bees bu mu indi bi après nag mu indi ñu long continent nag bi mu génnee ak léegi boo xoolee ci un mois lay yem waaye mi ngi am 6 millions de vues ci YouTube bi ba tey mu defaat buzz coow li toppaat ko style bi waaye son bu neex aussi ak challenge yàggul mu am ay millions de vues yu bëri ci YouTube bi mu nekk benn clip bu rafet mu dem aéroport tournée ji ko fa mu amaat nag benn succès bu mag ba TV5 Monde sax invité ko mu nekk benn télé bu mag à la place moom Mia Guissé nag mu dem fa keroog làkk fa ay français yu neex sénégalais yu bëri ndaw ko ci loolu noonu parce que nag Mia Guissé am na bac ñu xam ne carrément que niveau bi nag mi ngi gën a yokku bu leen faa def na featuring ñu bëri ci at bi tamit ku ci mel ni Wally Ballago Seck ak Advice boobu tamit nag mi ngi toll ci 3 millions de vues mu nekk arñaxeen moom Mia nag fii leen sukkandiku ba tax mu nekk meilleur artiste maanaam année bi moom lañ ëpp lu ñuy waxtaane ci ay itam ci ay colinam waaye surtout aussi ci style bi bees bu mu indi bi loolu moo waral nag te boo xoolee soom yëpp a cartonné soom yëpp bu génn it lay doon te soom yëpp ñoo am ay nombre de vues yu bëree bëri kon mën nañ sukkandiku fii ne Mia moom moo nekk artiste bu gën a révélé wala ba artiste bi nga xam moo gën a mag ci 2023 bi sama gars yi yéen tamit mën ngeen def seen commentaire suuf wax ban artiste ngeen yaakaar ni moo jël meilleur artiste 2023. bu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi ban artiste ngeen bëgg ñu indi leen bi di ñëw fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Prod.